waa di wax ne compagnie Ascension yo Kadeba yi bëgg ñi bëgg la yombali toog seen kër di ko jël li ñëw li ku ci bëgg a am barke laa wax jaayanteel nga ñëw ci jaaro ji moo gën nga toog sa kër jël ko fas yéene liggéey du ma ne doo ci am ijaaba de waaye nga jaayante woon mooy li gën waaw jaayante woon mu jaral la nga ñëw bu fii jël si ko. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen internautes yi di leen gërëm ci seen teewlu bi ngeen di teewlu ci chaîne bi macha allah ñu ngi ci 14000 plus de 14300 abonnés ci chaîne Asrar bi macha allah waaw ñi mën a ñëw nekk bokk ci daara ji nañuy ñëw di teewee daara ji am na solo xam-xam gu wóor lay joxe bu wér lay joxe te njëriñ. képp ku ci def bàyyi li nga ci war nga def ko ci macha allah da nga gis lu kawe sa njor boobaa nag aussi ñi nga xam ne mënuñu ñëw wala ñu nekk ñu sori ana ñuy indi seen loxo na ñuy ñëw ndax chaîne bi aussi ak ñiy jàngale am na lu leen war ak lu ñu soxla ci améliorer matériel bi mu doon de qualité ñu am ay caméra yoo xam ne yu mucc ayib ba dem ba pourquoi pas am une chaîne télévision boo xam ne Asrar dong nga koy tax a jóg ñi def xam-xam bu wér ndax l'islam jëriñ la dañ ciy jëriñu waaw benn du doomu kii warul am tolof tolof jullit warul am tolof ndax alxuraan a ngi fi xam-xam a ngi fi bu ko jëfee rek macha allah dana am solo maa ngi leen di sant di leen gërëm bu fekkoon ne ku nekk bu bon sax ab téeméer nga joxe ko weer dégg nga ci àllarba waaw macha allah dana gën a encouragé ñi nga xam ne ñoo ñuy jox xam-xam ngi fayuñ leen dërëm laajuñ leen dërëm waaw dee leen ci góorgóorlu nag bàyyi ci xel macha allah jërëjëf waay jërëjëf maa ngi leen di nuyu di leen ziar jërëjëf. Baalixun kabri aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu nuyu leen yéen ñëpp ziyaare leen dellu baal waa leen xaq dellu baal leen xaq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di ñaan weeru koor gi yàlla bu mu nekk suñu mujj weeru koor yàlla na ko yàgg woor te yàlla nangu ko di leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi ndax amaana mënoon naa metti mais kenn ku ci nekk ni nga ci taxawee gis nañ ko te yàlla gis na ko yàlla na leen yàlla fay sànq rek waaw imaam daje nañ fi def ci alxuraan di ñaan yàlla jotale ko ci yool bi ak mboolem jullit bi fa nekk di sant ñi wooteek ñi ñëw ak ñëpp yàlla neen yàlla fay yiw ñu ñëwaat ci alxuraan juróom-ñaari aaya wala boog juróom-ñetti aaya waaye am na aaya yoo xam ne dañ ko boole comme bu mel nii yansuruka Allaahu nasran azizan bokkul ak bii saar bu nu nekk mais dañ ko cee boole ki nga xam ne njabar jàpp na ko wala cat jàpp na ko wala kumute jàpp na ko ba daal lu mu yor mu yàqu mënut a taxawal dara boole ko feebar yëpp ko lool day ut nag juróom-ñaari nen juróom-ñaari fan bu njëkk bi da nga ci bind lii saxiru ayunan naasi wastarhabuhum wa jaa'u bi sihrin azim fa waqal xaqu wa batala ma kaanu yaamaluun ngay bind ci benn nen bi fekk teg nga sa baraada teg sa ndox nen nag soo ko bëggee togg te du yàqu maanaam zone bi du ñuul da nga del ndox mu sedd nga def ci xorom bu ñoree zone bi yëpp day zone dara du ci sikk nga teg sa baraada bu ndox mu sedd def sa xorom jël bind nen lii ci biir nen bi teg ci baraada bi baxal bu la wóoree na ñor na nga wàcc ba mu sedd nga toj nen bi lekk ko la ca des ci ndox mi nga naan ko muy benn fan
xolitu nen yi bul ko sànni ñaareelu fan bi nga jël bii maa jiitum bi sihru inna laa sayubtiluhu inna allaha la yuslihu amalul mufsidin moom itam même chose ñetteel fan ba awalam yaral lazina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqan fa fatahnahuma ci ñetteelu nen bi moom itam nga baxal lekk la des ci ndox mi nga naan ñeenteel bi wala yuhlihu saahiru haysu ata wa yansuruka allahu nasran azizan nga baxal lekk li wërta wër mooy bala nga egsi ci bii way laa soit sa biir dina daw wala nga xaw a tëdd tuuti feebar yaram bi xaw a tayal mais bala nga egsi fii moom li wërta wër mooy lépp dina bàyyi di nga sentir ni nga oyofee tànk yi doon ruux ak moo xam ndigg li doon metteek bopp bi doon diis ak benn genn wàll bopp bi metti bàyyi genn wàll geeg lépp da ngay gis ni muy wàccee juróom benneel bi kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli nga bind ko ci nen bii rek mooy xaw a gudd tuuti te man bu ci nekk liggéey naa ko bu ci nekk xat na ci nen bu ci nekk bind naa ko ci nen boo amee feutre fine bu la neexee même feutre sax da ko bind wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu inna allaha balighun amri mooy juróom-ñaareelu nen bi nga lekk nen bi naan saafara si xolit ya nga dajale woon nag ngalabul sànni soo ko mënee gas suul mooy li gën boo mënee tamit chaque jour boo paree nga suul bul def ci mbalit mi lépp lu mu fekkoon ci yow xataa Firawna la ko liggéeyoon sax day dañ ba set wicc xataa cat parce que am na làmmiñ yoo xam ne buñ la tuddale rek nga yàqu am na ci bët yoo xam ne buñ la xoolalee rek bi gën a garaaw te gën a garaaw rek mooy xol bi waaw am na yoo xam ne liy ëmb seen xol bi wallaay bu mënoon a sotteeku da nga daan non c'est pas possible kii ndekete lii la ma dencal day am su ko defee loolu lépp yàlla la ciy dimbali ba amaana su excès du la gaañ te nag jamono juñ toll léegi jafe na ku ci mucc da ngay gis koo xam ne soit bu dul liggéey rab dafa naa waxoon naa leen fii laqad jaakum bi juróom-ñaari doon ju këriñ yu dijji waxoon naa leen ko fii aha kay wax naa ko fi kay ci émission bi laa ko waxee ah bon waaw kooku moom ku bëgg a xeexe say rab rek waaw ku ànd ak ay rab mu sonal la nga bëgg leen a duma juróom-ñaari doon ju këriñ yu ngand benn bu ne nga jàng ci 10 laqad jaakum nga dajale ko lépp ci saafara sax moo juróom-ñaari fan buñ nekk juróom laqad jaakum fukki yoon muy 70 laqad jaakum nga sangu ci 7 jours booy sangu neel yàlla bépp rab bu moo topp di ma sonal wala di ma gàllankoor yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma doole mu duma ko moom koy di nga xeex ba c'est pas possible première fan bi nga koy njëkk a sangoo sax xeex ngay fanaanoo bu fekkee ñu ngi ci yow non da boo paree da nga koy weer ba mu wow nga boyal ko man nga ci boyal di suuru mais da nga koy weer ba mu wow bu ko defee nga boyal ko di ci suuru waaw boo sangoo pare da nga koy weer bu la gis nga benn cangat sax boo ci yemee laa la wax guddi googu yow xamoo ñan ñooy ne la waaye du yow waaw waaye nag bul tiit nag bul tiit xamal ne yàlla lay dimbali bu weesoo loolu ba ca des bakken lay doon bakken bokk na ci yar bakken weer bi ñu nekk nii ndax ñi faral di firikat yeeg wala boog historien dañuy faral di wax ne jàngaguma ko nag nee nañ yàlla dafa bind bakken teg ko ne ko may kan mu ne ko yow yaay yow mu ne ko yow yaay kan mu ne ko man may man yàlla wa malaaka yi ñëw ñu ne dugaleen safara ñu dugal safara ñii ne 120 000 ans ñii ne 240 000 ans génnewaat bakken indi ci kanamu yàlla ne ko may kan mu ne ko yaay yow mu ne ko yow yaay kan mu ne ko man may man yàlla ne dugalaat leen ñu dugalaat ñaari yoon ñetti yoon mu wax même chose ñeenteel bi mu ñëw yàlla ne dugaleen ko ci prison xiif nan ko xiifal 1 an bakken toog 1 an kaso génn yàlla ne ko may kan mu ne ko yaay buur bu mag bu tedd bi mu ne ko yow yaay kan mu ne ko man may jaam bu doyadi bi yàlla ne ko jégal taxaw mu jég taxaw mu ne ko toogal mu toog mu ne ko doxal mu dox mu ne ko waa kay bis ni ki tey nag teg naa la loxo képp ku ma bëggal yaa tax képp ku ma taral yaa tax ñu nekk ci weer boo xam ne nag dañ cee war a yar bakken kenn ku nekk seet lii sa handicap nga ne daal balaa weer bii dee dinaa fexe ba handicap bi mu dañ ci man te bu dañee dootul dellu si ndax kenn ku nekk ci ñun am nga handicap
moo tax dañuy faral di wax ne kenn warta xas kenn ndax loo xase nit ki rek amaan na yor nga lu ko gën a garaaw te waxu ko te Sénégal léegi li ci gën a garaaw mooy dañ lay xamal ba pare bàyyi li ci biir donc bu ko defee xaste ak weeraate dafa baaxul rawatina nag booy luxmbut alal maanaam jëfi nit kooku moom yàlla da ko interdit sa xaraam loolu yàlla da ko xaraamal kon jullit li gën ci moom mooy ne maanu fexe ba yar bakkenam bu yaree bakken bi rek am na lépp léegi nag tey nee nañ am nañ 15 jours buñ fa la bàyyi ba semaine bii ñu xool jàkka yi waaw ñu xool naafile yi waaw ñu xool marché bi waaw fàtte nañ jàkka ji léegi ñu ngi ci marché bi ñu ngi waajal korité mi ngi noonu léegi weeru koor la nekk chaque jour nga gis ku julli juróom du rate benn waxtu sunu waree bu jullee bala moo julleeti yàlla xam est-ce que kooku yàlla dina ko fay parce que boppam lay nax parce que weer lay jaamu mbind fa ni moom lay jaamu kooku day bokkaale amul tamit nag ay benn fan la ci déedéet fanweeri fan wala ñaar fukk ak juróom-ñeent da ngay dégg yenn waaraatekat naan benn fan rek la nit ñi ñoo ko xamul moo tax ñuy war fanweer demewul noonu de fanweer la yu mat sëkk la mi ngi commencé ci sunu maam Adama bi ko yàlla bindee dugal ko aljanna tere ko jox ko lépp ba mu des garab ga ba mu laalee garab gi bi ko yàlla wàccee dafa tiit ba dafa dajale njabootam bi yëpp fanweeri fan yu mat sëkk kenn lekkul bëccëg bu ngeen demee ci xasinatul asrar xissa baa nga fa bi yahudi di ñëw di jaayante ak rasulullah question bi bokk na ci liñ ko laajoon lu tax yàlla daganal sa xeet fanweeri fan weeru koor salaa salaam di ko nettali nee na Adama bi ko yàlla bindee dugal ko aljanna may ko fa lépp tere ko benn garab mu dëgër bopp laal garab bi te li gën a yéeme mooy vendredi lañ ko fa dugal 9h vendredi 5h Adama génn aljanna kon xam nga ne kooku yàggu fa 9h du matin malaaka yaa ngi koy applaudisé mais 17h ci ngoon ñu ngi koy yuuxoo waaw moo tax ñu ne ci lay dem salaa salaam wax na ko ne na aljuma ci leen bind Adama aljuma ci la bis penc di taxaw aljuma ci leen jéggal Adama aljuma daanaka koo dégg Moussa victoire am ba bisu aljuma la woon wala salaa salaam ne mooy sang seydul ayaam donc nag léegi gaa yi ko contesté gis naa sax benn vidéo gaa yi nee nañ julli aljuma sax bi daa la waaw gis naa vidéo bi nee nañ julli aljuma bi daa la waaw gis naa ko maa ngi vidéo dama ko enregistré nee na julli aljuma bi daa la bi yàlla di wax yaa ayyuhal lazina amanu izaa nudiya li salaati naafiq yi ko moomoon nee na naafiq yi ñoo dul woon dem waaw mais ñun nag jàpp bisu aljuma 2h dem julli ci ko bi daa la waaw foofu lañ toll su ko defee yow mi nekk sa diina da ngay xam li nga nekk lan la waaw nga xam li nga nekk lan la bu ko defee nga gëm ne alxuraan fi nekk dara gënu ko dèjà nii bind bi nga koy bind nii rek boo xamoon tuyaaba bi nga ci am kenn xamul ni mu toll parce que salaa salaam nee na waxuma nii benn tuyaaba la de déedéet baa bi rek yàlla mën na ko ful 70 000 tuyaaba yow mi jàng bismillahi rahmaani rahim baa bii rek kon bakken yi nañ ko bàyyiwaat xel te góorgóorlu waat ci jaamu yàlla ndax fu la waay mënti yóbbu fu la waay mënti woo te woowu la ci jaamu yàlla mu ngi lay nax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni laajuma leen wërsëg ndax ma leen di wërsëgal li ma leen sant mooy ngeen jaamu ma te jaamu boobu tamit seen njariñ la ndax aljana bi su ma leen bàyyee ngeen ñëw kenn ku nekk mu dugal la safara kenn du fa dugg safara te ngeen dugg aljana noonu tamit te liggéeyu leen day yomb ndax seen maam Adama dama ko bind may ko soxna jox ko appartement jox ko dund gu dul jeex mu yomb ci moom ba tax mu sàgganee ko waaw yéen nag seen dugg aljana da ngeen koy liggéey waaw kon il faut ngay jaamu yàlla topp yàlla soo bëggee am aljana ju neex yàlla ñu ci yàlla boole ten fay xaw a yéex a jege nag waaw xaw fee yéex a jege waaw donte nag jege fee dàq ndax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi ñu ko laajee jullit lu gën ci moom mu ne dee waaw ñu ne ko yéefar lu gën ci moom mu ne dee ñu ne ko sang bi leeralal
bu na jullit bi jaamu yàlla di def lu baax ak seetaane ni mu bëree doole la mu jot a liggéey ci lu baax su ñaanul yàlla dee bu ko fa iblis fekkee moom ñàkk ko te bu ko ñàkkee mën na ko jural mbugal liggéey ba weer dee nga dem ñu ne la amoo fi dara xam nga neexut mu ne kon kooku gaaw a dem moo gën ci moom ñu ne ko yéeféer bi nag mu ne yéeféer bi lu mu fi gën a yàgg di gën a def bàkkaar te kuy gën a def bàkkaar say duma di gën a metti kon kooku nga teel a dem mooy li gën ci yow ñun nag koo ci ne yàlla nga dugg aljana la mu ne la amin waaye koo ci ne yàlla nga dee mu ne la su booxut ma la waaw loolu day am kon mi ngi nii da ngay ut nen boo am baax na nag tem ñu ne ma waa poulet du pays wala poulet de chair nen boo am baax na ndax gars yi ñoom ay vrai professeur lañ waaw yéen saa ñu ne waaw nenu fii wala nenu fee nen boo am baax na laa wax waaw première nen bi lii nga ci bind bu la neexee yëpp mën nga ko bindandoo ci benn bés bu fekkee doo ko teg fi yàqu du toj wala lenn nga bindandoo lépp ci benn bés nga teg boo xëyee suba nga jël benn bu la neexee tamit mën nga ko bañ a respecté par ordre man maa ko bind nii mais bu la neexee mën nga ko bañ a respecté par ordre fexeel daal ba nen bu nekk rek ci bind bi nekk maa ko classé nii 1 ba 7 mais yow nu la neexee bu la neexee bindal juróom-ñaar yëpp teg sa bokkal teg boo xëyee nga dugal sa loxo jël benn def ci ndox mi tàngal lekk wala bu fekkee ne non faal nga sant parce que ñangeen yaa ngi fi quoi boo santee faal mën nga lekkandoo juróom-ñaari nen yëpp boo ko mënee waaw boo ko mënee ma bañ a tooñ ñangeen yi boo santee faal bu la neexee mën nga lekkandoo juróom-ñaari nen yëpp lépp luy njibar bu nekk ci yow ba nga juddoo ba léegi non seulement da koy dindi mais njibar dootu la jàpp ku la njibarati mu dellu ci kaw waaw ku la laalati moom ci côté njibar pare na en même temps day ubbi bunt ndax li sëñ Cheikh waxoon fii ku fi tekkee ko rek tekki waaw boo tekkee ko rek tekki ku fi am problème rek xam nga dina laa tënk mais boo tekkee ko rek di nga tekki kon bu ko defee tey lii laa indi bañ a guddal ndax koor geeg nit ñi ak ndog ji ñangeen yeeg falen yi war a reer yi ma bañ leen a téye bu ko defee nii la bu la neexee nag comme ku mel ni Babacar Diagne nga xam ne bët di neexul mën na wut nen yu weex waaw mën na wut nen yu weex ak Ndour waaw mën na wut nen yu weex mais ba amee mara bi sax baax na nekk nen rek dama koy leeral parce que sinon dañ may bëgg rek téléphone nen boo am baax na nekk nenu ginaar rek bu la neex sa nga wut nenu copine na nekk nen rek pour muy leer na nekk nen rek nen bu nekk daal fexeel ba bind ci juróom-ñaari ay bu ci nekk benn ci benn nen bu la neexee nga baxalandoo lépp soo ko mënee bu la neexee nga jël par benn fan lekk ko ba mu jeex bépp njibar bu nekkoon ci yow dañ na ci kàttanu yàlla incha allah rabbi yàlla ñu yàlla defal dégg topp mën nga ko tëyal kii sax Souleymane ah waa Assane Touré waaw c'est vrai baal ma baal kii foto ko waaw waa di wax ne compagnie Assane Sow Kadeba yi ñi bëgg la yombali toog seen kër di ko jël li ñëw li ku ci bëgg a am barke laa wax jaayanteel nga ñëw ci jaaro ji moo gën nga toog sa kër jël ko fas yéene liggéey du ma ne doo ci am ijaaba de waaye nga jaayante woon mooy li gën waaw jaayante woon mu jaral la nga ñëw ba fii jël si ko. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen internautes yi di leen gërëm ci seen teewlu bi ngeen di teewlu ci chaîne bi macha allah ñu ngi ci plus de 14300 abonnés ci chaîne Asrar bi macha allah waaw ñi mën a ñëw nekk bokk ci daara ji nañuy ñëw di teewee daara ji am na solo xam-xam gu wóor lay joxe bu wér lay joxe te njëriñ képp ku ci def bàyyi li nga ci war nga def ko ci macha allah da nga gis lu kawe sa njor boobaa nag aussi ñi nga xam ne mënuñu ñëw wala ñu nekk ñu sori ana ñuy indi seen loxo na ñuy ñëw ndax chaîne bi aussi ak ñiy jàngale am na lu leen war ak lu ñu soxla ci améliorer matériel bi mu doon de qualité ñu am ay caméra yoo xam ne yu mucc ayib ba dem ba pourquoi pas am une chaîne télévision boo xam ne Asrar dong nga koy tax a jóg ñi def xam-xam bu wér ndax l'islam jëriñ la dañ ciy jëriñu waaw benn du doomu kii warul am tolof tolof jullit warul am tolof tolof ndax alxuraan a ngi fi
xam-xam a ngi fi bu ko jëfee rek macha allah dana am solo maa ngi leen di sant di leen gërëm bu fekkoon ne ku nekk bu mu bon sax ab téeméer nga joxe ko weer dégg nga ci àllarba waaw macha allah dana gën a encouragé ñi nga xam ne ñoo ñuy jox xam-xam ngi fayuñ leen dërëm laajuñ leen dërëm waaw dee leen ci góorgóorlu nag bàyyi ci xel macha allah jërëjëf waay jërëjëf maa ngi leen di nuyu di leen ziar jërëjëf.